yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Anas ibnu Malikin radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Nasaa'i maa ngi ndokkeel xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci xeet bu neex bi nga xamante ne moo ngi ñuy xeeñ di ñu yëgal ne juddoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jub si muy weeru gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba nga xamante ne moom la waykat bi doon wax naan wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaau mu ne njub juddu na kawnu bi yëpp àdduna bi yëpp moo ngi leer te gémmiñu jamono moo ngi muuñ moo ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp dinañ def ay vidéo yoo xamante ne dañ leen di woon xasaais zaatihi sallallahu alayhi wa sallam mooy jagle yi nga xamante ne yàlla moo ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam ñu bëri dañ lay wax ne yonent bi nit la woon rek comme nit ñi en dehors de yonent la waaye loolu niñ ko comprendre wéreewut noonu parce que alquran moo wax qul innama ana basharun mislukum man nit laa comme yéen waaye waxul mislu waaxidin minkum yàlla newut ne nit laa comme kenn ci yéen rek mais dafa ne nit laa comme yéen maanaam yéen ñëpp bu ngeen tase woon ngeen nekk benn groupe man kenn dama leen di mot yéen ñëpp benn damay nekk égal ak yéen ñëpp loolu mën nañ ko déggee ci aaya boobu noonu moo tax bokk na ci kéemtaanam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi dafa doon wax saxaaba yi taxawal leen sàppe bi te ngeen jubal ko maa ngi giñ ci ki yor sama bakkan man yonent bi dama leen di gis sama ginnaaw ni ma leen di gisee bu ngeen janoowee ak man nit koo xamante ne nag bu jàkkaarloo week ak kanamam ni mu koy gisee noonu lay gisee ginnaawam xam nga ne du nit comme yow te xadis bu wér la ñëw na ci Nasaa'i Anas ibn Malikin moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leen wax naan bu leen yàq sàppe bi sama ginnaaw bu leen yëngatu am na sax ci beneen xadis bu gën a doy waar wallahi yonent bi ne man ragal yàlla bi nekk ci seeni xol ak seeni rukuu ak seeni xushu sax du làkkatu ci man maanaam lu ma leer la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee comme yow la mel wala comme sa baay yaa ngi nax sa bopp sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah ba mu ñuy gën ci lépp la ñu gënee ba mu ñuy gën ci lépp la ñu gënee ana min allahi loolu la waxoon man ci yàlla laa bawoo biduni wasita amul benn intermédiaire boo xam ne dafa dox diggante jëmm yàlla ji ak jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc nañu bàyyi xel ci ngëneel googu noonu bu ñu bëggee am orma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu bëggee wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moo ñu ko jàngat yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu la wax yonent bi yàlla moo ko yónni ci ñun dañ kaa war a fonk dañ ko war a wekk yàlla nañu yàlla may ñu am wegeel ci moom di ko xoolee jëmm yàlla ji bi jaahi rasulillah inda allah